رمضان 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 67. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare yéen ñi seetaan seen bii di HDP religion ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 9e nuit maanaam guddi juróom-ñeenteel gi ci weeru koor naafila tey mi ngi nekk ñeenti raka bi ci nekk fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallahu ahad benn yoon naafila 9e nuit ñeenti raka fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallahu ahad benn yoon wax na ni képp ku ko def mel na ni wàcc nga kaamil yéen la bindal yaabak jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam da nga ko yondoo woor fanaani ko julli yéen la bindal tiyaabak muñkat yëpp ak santkat yëpp ak yeneeni ngëneel kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf. يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان قيام ليل خاشع نبرا